le parrain des détourneurs de deniers publics dans ce pays moom moo war a daw ñun grenade warul tax ñu daw prison warul tax ñu daw garde à vue warul tax ñu daw saxaar yi warul tax ñu daw donc yéen journalistes yi bàyyi leen di daw bu ngeen déggee tell ñun sénégalais yi nañu bàyyi di daw bu ñu déggee tell nañu fàttaliku ne y a eu 14 sénégalais qui sont morts en mars 2021 bëri na si tey Sénégal ñoo xam ne bu ñu amee xëy ak gontu ginnaaw yàlla ce sont ces 14 victimes là donc nañu bàyyi di daw président Macky Sall du fi am un troisième mandat illégal et illégitime du fi nekk bu yóbboo bii mu jël ko lii nii du dara lii nii du dara non c'est important que le monde entier sache ce qui se passe ici je n'ai aucune honte qu'on me voit blessé même si le prix à payer c'est qu'on voit mon caleçon. C'est inacceptable qu'un député sénégalais soit traité comme ça, tout simplement parce qu'on voulait voir le président Ousmane Sonko. Et aucun policier mënuñu won kayitu juge buy wane ne dañoo placé en résidence surveillée Ousmane Sonko. Donc sa résidence surveillée de fait objective, c'est illégal, c'est illégitime. duñu nangu kuy sacrifier président Ousmane Sonko, duñu nangu keneen koo xam ne d'accord, duñu nangu keneen koo xam ne dañ koy liquider. Empêcher des candidats. C'est des tirs droits, gis ngeen. C'est des tirs droits. Empêcher des candidats. C'est des tirs droits. C'est des tirs à bout portant. noonu la ñuy daal di tirer fi nga xamante ne mooy ci kër góor gi. Je rappelle que le député Guy Marius Sagna est blessé. Karim Wade lay yem. Le député Guy Marius Sagna est blessé. waaye du ñu nangu ci un troisième sénégalais bu ñuy tere mu nekk candidat à l'élection présidentielle. Ça c'est inacceptable. C'est des grenades à bout portant. Ça c'est inacceptable. Ça c'est mais il y a déjà des manifestations. Ils provoquent les troubles à l'ordre public. D'accord. ñu ngi ñaawlu ba fu ñaawlu yem li nga xam ne moom la ñu teg président Ousmane Sonko ndax rek moom moo nar a nekk le 5e président de la République du Sénégal. président Macky Sall du moom moo war a tànn ñi nga xam ne ñooy nekk candidat président Macky Sall moom déjà mënul nekk candidat may wax sénégalais yi oui je suis blessé oui nous sommes blessés waaye lii du dara ndaxte am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan.